Tay bo len xolé décor bi xamné décor bi changé na tay nak ñi ngi koñu Rosa ñew fi nga xamné moy rebeus fek fi le grand champion double moteur mbeur nuyu nañ la wa ma lay fay di nuyu wa Sénégal nuyu wa aduna di nuyu ñi fi tew ñep di nuyu sama gaay di bégué sama gaay wa di nuyu sama serigne Mame Thierno Mbacké Imam ma ngoy nuyu baax njabot Cheikh Modou Kraye di nuyu njabot serigne Touba yeb wa ak kilifa diiné yeb dal di nuyu wa aduna di nuyu wa Sénégal yeb di len bégué di len siaru baax di len dalal jam wa ak si ngeen fi ngeen wara ak si ici c'est Rosa waaw dafa leer ñuy wax né dañu ñëw set ci ki nga xamné moy double moteur am fum joggé am fumu yexi am ñukay xaar ma dégg mbeuri ko wax rek mu né jox ma double moteur ko wax rek mu né jox ma double moteur suñu bëggé xam double moteur moy kan wa double moteur moy ben xala rek naka talibé doom rebeus judo rebeus yaro rebeus magay rebeus di représenter Dakar Plateau waaw moy li nga gis ni rek ki nga fekk fi rek moy double moteur double moteur ñaata combat la am pour ñi lay dégglu mëna xam double moteur moy kan wa man amna 9 combat double moteur amna 9 combat ñaata victoire wa 8 victoire la am ben défaite 8 victoire ben défaite koku dañuy wax bu ko mbeuramé yegg na fi moromam yi wara yegg dé wa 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 ma wax est ce que double moteur mbapan ñun waaw mbapan nañ bu baaxa baaxa baax parce que mbapan lañ jugé dugu arène quoi double fum toj double fala toj avant muy ñëw ci arène bi double fala toj wa double mom toj na fep mais mën nga ma limal ñaari mbeur yu bëré ci arène bi té double toj na leen avant muy yegg ci arène bi wa amna mais xam mësna wax ci ben interview quoi xam ñun baaxuñ manam tay ji di xam di ndabo sax ku ñu daan bopar wala dara affaire yoy nonu quoi parce que xam day melni dara la quoi motax té amna ci ño xamanténi dem nañ ba colère dox suñu digënd ak ñom motax duñ bëgg sax di tok fenn diko tuddu wala dara mais mbeur est ce que gaino bobu nonu amul lu mu yaq ci lamb parce que ko daan après mu doon sa gain comprendre nga après nga rusko té dama gis mag ñi ku leen dooron ar leen yad bi ba xama gaino bi ci lamb ji leen ni rek du té té ji ni buñu waré bëré dañuy bëré du té duñu xam gaino bi ni lu rafet la rek moy liñ nane lamb mom dafa nek lo xamanténi facteur de développement day bolé mais warul xajalé xam parce que ñun mbeuri ñe ben lañ duñu ay non burul lamb buñu bëréwul buñu contrat boléwul mën nañ xeex jam mën nañ xeex lu rafet mais buñu contrat bolé tamit du té dañ ngi waaw xam dañuy xeex dañuy jël affaire de gain bi té ko né waaw résoudre suñu contrat dal double moteur suma la fatalé boy ña bu école de lutte Balagay Magué Seck sa xel si la lay dem wa lolou sama xel dina dem ci sama combat bi ma gëna neex sama combat yi parce que moy sama premier grand combat mu nekk combat bo xamanteni xam wa préparation bi metti wona trop xam wa yenn bi dijon lol yalla nak sutural ñu ci mañ ci ndam parce que premier grand combat dafa metti wa mu nekk sama combat ak Boyna ñu bëre ko tam mu nekk combat bu gëna metti suñu combat yi wa parce que combat bo rek lañ bëre combat bo xamanteni dire na combat bo bëre nañ ko ba dem deuxième round ñuat doguma la sank mal doon laaj yow bébé julde bëre wolé non bébé julde musuñu bëre nak musulen non non nga bëre ki nga xamné mom moy boy ñaan ngeen bëre à peu près ben 10 minutes mi temps delu ci wat ñu gis combat bi da ngeen xex xex bu metti nga am ci sax loxo bi nga delu ci waté nak biñu mi temps wé ma gis gaay sap la ñu delu ci wat rek nga né waji kay ñu joggé fi par force lan la wa moy comme limo la rek am premier grand combat am dafa metti heure bo ci nek bo ci bo amé rek ben instant limuy laaj day bari xam dina metti té instant bo combat wo nekono combat wo ndam kessé mo ci anado ndam kessé lañ ci solo won mo ra ben instant tamit wa premier round bi metti na torop dañuy ñëw andi fougu de jeunesse xam yaakaane lolu moy lamb ji fekk lamb ji du fofu bi ñëw deuxième round tamit conseil yi bari na mais après bo wa tam dañuy def li dal suñu xel rek yalla sutural ñu moy ñu ndam double moteur joge ci ki nga xamne mom moy boy ñaan dal ci kan nga def Aline Sey Junior Aline Sey Junior sa digënté ak Aline Sey Junior lan motax dama gis double moteur su duggé fenn fi su fa génné rek day duggaat fenen fi lutax nga duggaat ci Aline Sey Junior même walo wa moy comme nima ko waxan rek xam ñun mom ñun fi lañ dëgg Dakar Plateau lañ dëgg ñun suñu adversaire yëpp ci banlieue bi lañ nekk ñun amuñu adversaire fi ni parce que tay mëno nekk Dakar Plateau ngay bëreuk ñu nekk Dakar Plateau parce que ñun drapeau Dakar Plateau lañu représenter kon adversaire yi ñu mëna bëreul ci banlieue bi lañu nekk mo xam Guédé Waye wala Pikine wala Thiaroy wala Yeumbal côté yoy nonu mo do kuñu fa lamb boole rek mo do duñu baye xel sax ay duggu fenn duggé naar fa duggaat fa non kuñu ci lamb boole rek dañuy jël bëreuk yow xam ma sété leneen dal ñu gis nak double moteur joggé ci ki nga xamné mom moy Aline Sey Junior jël Mambala Mambala biñ koy jël est ce xam nga Mambala wa Mambala bima koy jël xamna ko ci lamb la xamé rek comme nima koy waxé chaque jour parce que mbeur yeb man ci lamb la len xam budul ci lamb xawma len ci lamb xamna ko xamna ni daana la sétan na ay combat xamna ko bu baax waaw bobu tamit
djel nañ ko mais lambalé won bo xamné tay ñun moy comme nima la wax rek ñun ay ndaw lañ di entraîner di liggéey gaay ñu né da nga nagu ci combat bobu da nga yaakaaroon da ngay ñew dox ci kaw waju duma ko danko wa moy lima la wax ñun chaque jour liñu liggéey lañuy gëm dañuy gëm liñu liggéey wax xamné dañuy jamm ni chaque jour rek liñu liggéey moma bu ñëw rek dañ ko wara appliquer jugé fofu non dem xolé lenen parce que chaque jour gaay dem ñoy diisal yeen adversaire mais adversaire man pour man suñu diisuñu parce que kuñ dem ba jël rek tay ji né japp nañ té bor nañ la mëna daan suñu la mënul daan duñ la jël ah ben instant nga joggé ci Mamballa jël ki nga xamné moy naru sokas lan la da nga doon wone da nit ñi né da nga joom ci Mamballa xana li tax nga génn ci Mamballa dem jël ci naru sokas naru sokas champion yépp daan na leen xalé bu fi jog mo la té lan la lan mo tax nga dem jël ci sokas wa naru sokas dañu wara bëré man ak mom xama parce que tamit bi ñu joggé ci Mamballa gaay proposer dañ ñuko proposer bi ñuko proposer tamit proposer yeneen adversaire ñu djel ko waaw parce que bobu tamit ñun dénk nañ ci lamb bo xamanteni djugal nañ ci sama combat Mamballa kon tamit amuñu ñun lamb moñ soxla amuñu lén luñu nekk di xaar wala dara ñu proposer ñu naru soka ñu xol ko mu arranger ñu djel ko dem préparer ñew yalla moy ñu ndam nga am ci ndam lo xamne ndaw ndam lu kawé sa ndort la nga bëré fi nga xamne mom moy arène nationale jour bobu nonu sa équipe koñ dafa door samedi bi nga door dimanche gaay wax door dorat may wax mbekté momu nonou noko jangaté ñaari fan yo wa lolou lañuy sante yalla rek ni ñaan yalla mu jëm kanam parce que lolou lañ ci bëggoon quoi parce que combat bi mo wax digg yalla biñ ko jappé le 3 yalla def tamit suñu équipe bi qualifié demi finale qualifié finale ñu japp finale tamit le 2 bobu non tamit lepp xam nañu tamit sas bu 10 la yeen bu 10 la ñaari préparation lay doon té non la démé tamit dañ ci doon ñaan yalla mu sudural ñu may ci ñaari ndam té non la ko yalla défé xam lolou non mom ndam du ko gëna reuy dal parce que du ben ndam kessa am ñaari ndam mom dafa nek lo xamanteni ndam mënu ko gëna reuy mo dox bokku na ci ndam yi nga xamanteni xam waaw neex nañu torop baba rek ñu bëri arena national mu nek suñu premier grand combat arena national té arena national ko xam xamni du essart bu ndaw essart bu maga mag la essart bo xamanteni tay ni bëri naan ñoy vip ñoy fay bëri grand combat kon ñun suñu fa bëri grand combat yalla daf mu fess rek lool sante yalla la dal dañ ci sante suñu borom bu baax double moteur ma rappelé mbok internet du CS Dakar indi len ci mbapat indi len ci li nga xamné mom moy sa combat légui nak double moteur ay prochain adversaire am ñan la ay prochain adversaire double moteur wa moy comme ni nga waxé xam ñun mom essayé toll nañ ci lamb bo xamanteni mom dañoo wara mbeuri ci kaw ñoo wara may sañ ñu bëré ñi ci kaw ñan lañ wa ñi ci kaw waxna ko waxati ko té xam rek kay mom moy lool parce que waxna ko ci interview yu bëri waaw parce que limna fi modou ante limna fi yegni junior limna fi amone xama japp na ñoo lañu wara beurel parce que tay ni bu fekke lamb la lepp lo xamantene day ñom dañ ko andi ci lamb ñu ngi ci lamb bu dé mbolo ëpp ñu mbolo xama su dé palmarès am gënu ñu rafet palmarès kon tamit amul leneen lulul famé dañu wara beure rek beure té nek nañ ay adversaire yo xamantene ñu ngi fi amuñu combat waaw bo ba lay ñoo amuñu combat ñun jugé nañ ci combat gaay ñu ngi proposer ay combat connaissance bi ni tamit ñom ñu combat rek lay proposer double moteur wa moy lima la rek mais may don deg sa digënté ak feugula wa sama digënté ak feugula gaay ñu ko don wax sama digënté ak modanta gaay ñu ko don wax mais sama digënté ak bayma ñondam ñu ko don wax buma ñew fekk la fi ci bay fall yi nga may wax modanta 10 na te bay fall la comme yow da ci ru ciara lay def bu yexi ci lambañ non modanta moy lolu mais modanta kay rakam nga fa rakama ngi ties te day joge ties di ñew di defaral wa Dakaru kay lay waaw mais xama lay goté wa lay mom champion la mais xama lam mom moy lima la wax rek ben instant xama tay ñu doon tollu fo xam dañ ni mom nil mom mëno commencer di tek palier di yegg ba rek di wolbi di gudi waccat ci suuf xama ñu xol li sim kanam lañuy xol wa ben instant parce que tam ties tam beure fa ak modanta mo gëna yomb fu beure fa ak lay goré wala beure fa ak kenen lool motax wa ben instant xama mais ñu ñok ñu bur ben adversaire nak ñu bur kenn ku ñu wara bëre dañuy bëre ku ci d'accord adversaire yo ñu proposer ku ci d'accord dañuy bëre ku ci d'accord dem dañuy dem xoli leneen rek parce que ñun nekkuñu fi di xaar benen adversaire parce que sax promoteur ñu ñuy contacter ñu ñay adversaire guerre bu tay ci nga né amna xalé yo xamné mën na leen may sens yow xalé yoy ci nga bok lo koy wax et dëgëré nako mu né yow sax ci xalé yoy nga bok bo leen ko ñëmé yow ak sa staff ubi na bunti non guerre mom moy lolu quoi mais ngeer ñim daan ci lamb ji bëré wok ñom wa lolou deugale mais lamb doxewul nonu lamb ñom lamb na lay doxé non lamb mom xam rek lamb ji fim toll mom essay ni mom ngeer super étoile bëréel daan feugala wa non 1-1 ngeer champion la de bëré ak sa kadior non bëré ak papi général
double moteur koku bu nga bolé ko sa palmarès nga beurek mom palmarès pour wa deugul mais xam instant yi mom deug yaal mom bo beugé deug man leader en activité la beug beurel ngère du leader en activité saison bi passé beuré na mom ak super étoile ah non ngère champion la mais ngère mom digalté ak tidiane fay du combat ngère mom bokul sa digalté ak tidiane fay du combat ngère ak tidiane bokuñ sax sama plan b né ko rel ñoo ñe moy lema bokuñ sax plan b waxuma nak plan a man ay champion la lay jox dé ñima lay wax ni ay champion lañ dañoo tot wa mais ñoom xam nga ñoon mom wax dig yaal mom xam nga wa ñoon mom man ma bëggul bërek ñoom man ma paréwul pour bërek ñoom quoi isa xam nga lamb ji souvent ñi ngay bëgg bërel duñ bëgg bërek yow waaw mais man agent ñu adversaire yo xamanteni ni adversaire yo waxu ci yes dakar gaay xam non xama tay moy lima la wax rek xama comme ñu ngoy togg ñorugul jarul di sam quoi ci télé wala ci site bi ngay non parce que gaay mom moy lol te gaay nga xamna mom du yag dara du mat 2 semaines la dara di nga dégg combat taxaw na xama mais adversaire ñu may wax digal du adversaire yo yeb ñu ñew rebeus fekk fi sa digënté ak wa rebeus double moteur yagul fi mbeur yi yag jëlul roi des arènes mais buy génn dañuy gis wa rebeus ni ñuy def ni ñu mel ci mom asiko yi dañuy génn gaay duuy ko bam fess tel def ay rouge blanc mu melne ASC bi mo génn double moteur dafa am complicité ci ASC rebeus wala mom ak wa rebeus lan la wa moy lima la wax rek waxna ko ci kérok sax bu yagul néna man rek ma nek mbeur bo xamanteni sama supporter li ñu bari majeur parti bi ku ci nek meuna jaar ci tour ak ci sande kon manam nekatul ay affaire de ay supporter la dara man ñimay supporter ñep danaka gennal yi sama frère lañ sama xarit sama andando sama ami d'enfance xama motax ci ben famille la té rebeus dafa am lu jafé quoi muy soldat bam fini dafa jafé té ñun ay doomu quartier bi lañ fi lañ juddo fi lañ yoro fi lañ maggé motax ben sang buñ joggé tamit ñeppay jog lolu lek moko waral xama ba paré tamit jox gaay ci resort ñep motax buñu joggé gaay tamit lepp luñu nek rek gaay mais double moteur gaay ñu né da nga am ay millionnaire ay borom xaaliss yu nek sa gannaaw ñom ñoy tax say combat di taxaw parce que gaay ni ñuy duyé stade bi lolu du mobilisation bu ndaw dé wa lolu mënul ñaaka ku ci melni suñu papa Diop si ñoko nuyo passage sax wa Ilman Gueye mu Serigne Saliou gaay wa moy lolu gaay mom ak Mortale Gueye Talib Serigne Saliou moy boy bi fi joggé légui ni ñoñu mom wax deug yalla mom dañuy xaru ci biye yi ci xaru bu baaxa baax ay Pascal Bassène ay Yaxam Mbay xam nga ñoon tamit mom wax deug yalla mom ay millionnaire lañu dañuy xaru ci biye yu baaxa baax ay suñu international bi Baba Diawara ñoon rek ñoy nek suñu ginaaw nak diñu dolel ak ay Lamine Mbeng gaay xam ay ñom popol douane yi gaay ñoo ci japp rek ci biye yi ak yoy nonu waaw yeen li ci def tam supporter yi ñokay xaru xam nga waaw ko am téwer gene ko am 200 gene ko am 1000 francs gene moy lool nonu waaw motax moteur internet ci yes Dakar contane nañ ci yow so amone lo bëgg wax té laaju malako lan lay doon wala message bo bëgg lancer est ce que lamb mi ngi dox wala doxul wa lamb ñun mom xama lamb mom mënu ñu na doxul lamb mom mi ngi dox parce que ñun lamb ñu ci gis suñu bobu da paré biñ ci duggé légui yagul bo xolé 2015 lañ dugg ci lamb mais bobu légui xama yalla mu ngi ñuy sutural fekk nañ ci lamb ño xamné tay journée yu ñëk bëre sax ñi ci bëre gëna combat bi dem nañ ba moy lool ñun gaay duñu wax suñu combat ak ñom wala ñuy dem ba bay leen fi kon loolu sant yalla kon lamb mu ngi dox ci ñun kon ñun ñëmi wuñ taxaw fenn lamb doxul ci ñun xam wa loolu ñu ci sant yalla bu baax eh double moteur dafa am laaj bo xamné jamono yi mo xew fuma dem dama koy laaj muy ci digënté Ëmmé Sène ak ki nga xamné mom moy Modlo lamb joju noko jangaté ak ñaari champion yi seeni qualité seeni force seeni faible wa lamb joju lamb lolu bo xamanteni mom lamb bu neex la quoi parce que lamb mom pronostic bi mënul sori parce que ñaari technicien lañ tay xama ñom ñaar ñep jot nañu bëré xama jot nañu laalé motax pronostic bi mënul sori parce que ñom ñaar bëré nañ xamanteni ku ci nekk am nga ay qualité wa Ëmmé Sène noko jangaté ñom ñaar noko jangaté non combat la bu neex combat la bo xamanteni mom amul favori quoi pour man 50-50 la ñom ñaar ñep parce que tay yi ni ki di Ëmmé Sène xama kuko xam ko ci xamni ndaanan la day beure day xex day def lepp Ëmmé Sène mom moy lol nonu dafa manam dafa jexal lamb dal modlo waxi nop waaw mom dem ko xam ku ne nga xamni ndaanan la ben instant te ay moy lol non mo kep ko xol ak ñimu yemal tay c'est ay combat am du yomb ci ñom modax manam dal kon ñiko upp tay fa la combat fa la amé di voilà modax lamb la jo xamanteni lamb bobu nonu ken mënu ko pronostiquer quoi ko wax ne mo daan rek da ko waaw te ñom ñaar jot nañu beure xama modlo daan ko ñu wara beure war mu nek revanche kon combat lay bo xamanteni day du yomb ci ñom ñaar ñep muy Ëmmé Sène muy modlo mais dal lamb la lo xamanteni dal dañ ci ñaan jamm rek waaw ku yalla may ndam ño xamni non la yalla dogal sant ak ngeureum ñel na la double moteur so amone koy remercier kan lay doon ñu tecc ci yes dak waaw di remercier Baye Fall rek waaw di remercier Baye Fall yeb wa yo la def sa pause bi moy mafia bi gaay ngay gis fi ni ñu tiéné xam ak wal moy
moy ñi nga xamanteni ñepp ño xamanteni dañuy ci boré duul mëna diko bëggé surtout boy ndaw yi ñi nga xamanteni bu amé combat du ñu nek ci jamm muy wa lamane basira wa boy sama boy wa 2h nga xamni 2h fu mu jëré ñu ngi buntu sat tok di xaar ñom ñoo ñëk essat bu dé fi ni mom moy lool non waxuma la arena national ñoo ñu dom leen di sand bu baax moy boy supporter yi ak gaay yi nga xamanteni dañuy jappalé duul mëna diko ñaanal té xawma leen xam ak sama serigne mam cheno mbacke imam bu baax baax sama serigne sama xarit mom mom ma ngoy sande bu baax njabot cheikh modou kara yeb xam di sande tamit sama wa dekk di sande ñep di sande kadior kadior di sande wa touba di sande wa kalamas di sande wa di sande gaayeb dal di sande ñep waaw di sande ñep double wa yes dakar contane nañ ci yow loy wax ci yes dakar wa di len ñaanal affaire yi dem ba yaatu rek don télé bu maga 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 mag waaw loolu lañ leen di ñaanal rek parce que li ni amna lu bari lu mu yok ci lamb lo xamanteni tay yini xam li wonane tay yini lamb amna développement quoi parce que li ni dafa neex tay yini dem ba ay da ngay gis ay mbeuri na bu ñëk tay yini xam mbeuri magi rek lañ doon gis ci internet yi ak ci télé yi kon buñu déme day ba mbeuri ndaw yi sax gaay di leen jël xam loolu yokuté la dal amna yokuté bu reey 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 bo xamanteni lamb mu manam li mu ngi koy def ci lamb ñu leen di ñaanal dal mu yokku dem ma xamne bepp site bo xamne day yaa yeengu ci lamb ñu lay ñaanal mu dem ba nek télé bu maga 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 mag xam waaw loolu lañ leen di ñaanal dal parce que li ñu yokkute lamb dañu amuñu lu lamb lamb rek lañ am contane nañ ci yow double ñaanal nak gaaw ñi nga xamne tamit dañu am combat nek ci écrit bi yalla may leen dam xam ñu leen di ñaanal baax yalla may leen dam di ñaanal dem gaay nga xamne dañu nek ci waaw 600 mètres bi xam ñi chaay fi de ginaaw suñu gaay yi fa nek yépp ñu ngi leen ñaan buñu limé dañuy joom yalla sutural len genne len xama ci bi def ci bi dafa tar dafa metti ko fa jaarul rek mëno ko xam len li ñaanal suñu borom xama mu jappal len buñu genn fofu dal wa delu wat ci loxoy gaay ya am gën xam moy lolu ak ñi nga xam dañ nañ combat suñu égri ku ci melni Mbaye Balagay ak Ness ñu len li ñaanal Zalbol ñu koy ñaanal xam ak Sojemane 2 ñoo ñoo ñam ay combat nek suñu égri waaw ñu len li ñaanal ñom ndam dimanche yi ñew lañu wara bëre am nañuy bëre dimanche bi ñew Zalbol 14 avril lay bëre ñu leen di ñaanal yalla may leen ndam yu sédd guuy ah écrit bi jëm ci kanam parce que jërëjëf mbeur gaay contane nañ ci yow mbeur badam jërëjëf merci.